bismillah hazihi alminna fi lfaridati wassunna wa ma min al ad'iyati tunji min annaari wa tuhdi lil janna li sayxina ahmad albakki arraji nayla mardati ali bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima qaala albakkiyu ahmadu allasi istahar bi sayxina ndooka li waahidin qahar qaala albakkiyu ahmadu allasi istahar bi sayxina ndooka li waahidin qahar xamdan li rabbin jaada bitawxiidi walfiqhi wattasawufi almajidi wa huwa allasi amara bil ibaada bima ataa bihi nabi ibaada subhaanahu min waahidin qahaari mukawwiril layli ala nahaari summa salaatuhu maa salaami ala nabiyyin jaa bil islaami wal aalihi wa sahbil kiraamil mu'miniin al muslimiin al umanaa il muhsiniin wa radiyal ilaahu an xadiimi rasuulihil maxsuusi bi taqdiimi. gannaaw bu sant nañu yàlla miy buur julli ci Mustapha ndawam la mat góor ñëw na nu ngir dajale fii ab téere boo xam ne liñ ci jublu may laa biire ci gëm borom bi ak ci wàllu jaamu booleeg di sellal ak yeneen yun taamu manzumatan samaytuha bil minna fi ba'di ma faraidin wa sunna aw annaha tudaa bi nuuril ayni fi nazmi nasri qurratin lil ayni li sayyidi Suaybin al-Bakki najlil xadimil waasilil waliyi wala ad'u an yakuna nafi'a li kullina bi jalbihil manafi'a wa an yakuna xaalisan bi fadlihi li wajhihi wa an yaji bi naylihi bi jaay sayyidil wara muhammadi salla musalliman alayhi samadi. téere bi dañ koo tàmbulee ci ay mbir yoo xam ne mag xàmmee ko moom dafay war te leen ci jiital moo di weetal yàlla xamle ak amam ban maa sa xam ne mbër la xamle ne mooy buur xamle ci xàqam loo xam ne mag mu nekk war na koo xam boole ca gëm bis penc ak malaaka ya ak téere ya ak dogal ba ak yónnante ya ak xamle mbir yoo xam ne mag mu nekk moo koy defal boppam te mun la ñàkk ak na mu koy defee lu mel ne laa bëgg jullee ak haj ak asaka ak koor ban jag xamal la seeni farata ak seen sunna ak it la leen di yàq ndaxte war na wax la li ñuy wax faratay kifaaya ngir bu ko ñenn yi def mu wàcc gaaya te ñëpp wun bàyyee ko am ca bàkkaar bu rëy rëy fa yàlla mi di xafaar kem sang nit ku faatu ak jullee ko yan ko yóbbu ko ci sëg ya suul ko xamal la yenn ni sunna yun feddli kem julli gu ñaaree yi ak witar itam kem noonu julli gu ragal ak muuru jant wala mbaaw ca ak jotal jàllati wax la yenn mbir yuñ sopp yu bër lool tabaax ci xeeti topp lu mel ne denc ki mbiram mel ne fase ak xiddaag yu mel ne ñoom foo ko gise wax la ni nuy faseb sëy ak li nuy defal koo xam ne nii xëmb na ak ku yaradal waxlaat nees di tudde ak li nuy defal kuy nàmpa ak bu nu demee ba koy feral ak xeeti ñaan yu baax yu nuy defal gune ci bis bu nekk muy njariñ ci nit ku ne yin koy defal it ba keroog muy màgg danañ ko wax ngir day lu baax lu yàgg danañ wax ku wére deg li koy faj wax xaraf ak tëbaski ak reen deg loj danañ wax aslëf ci jaay ak jënd ngir xam ne mook sundu liggéey ñoo ànd ak xeeti ñam yun bañ ku cay leblente ak yun di bañ it ku ci ak pulante wax la li war diggante nit ak mbokkam jullit ba dëkk moom nga xam ne daa gëm ku tawatit ban naa ko far ak dundam nu mu war a def danañ ko wax ba ngeen xam ku tawatit ban naa ko far ak dundam nu mu war a def danañ ko wax ba ngeen xam nu yooyu itam danañ ko wax ak léemu weer wax la njëriñ yu bër lool ci wax ju leer lu mel ne ñaan yin tàmm def ci yenn bis ci aadun muy njariñ di musle it ci mbas wax la sabab yoo xam ne buur dalee na lëkkale ak yenn dogal yi wér na niki ñu wax luy tax dee yàlla ngëm waxal safaanam it mu leer ba ngeen xam wax luy sabab gudd fan ak wéru yaram tuddal la yenn bis yu fàtte yi itam wax la itam ñun soppi nit kuy jàng xuraan mu koy jànge te bañ caa jeng dana la wax lu jëm ci tudd yàlla ak sarxe moo ki njariñam leeral la naaf la yi am ayu bis gu nekk danañ ko leeral ngir nga ngab ci nekk wax la njariñ ci weeru koor ak julli ci Mustafa boroomi leer yay jolli salla alayhi rabbuna bil ali wa sahbihi ibadi sil jalali
danañ fi xam le it warug tuub ak meloom xamal la jeexug àddina ak ñàkk soloom danañ fi andi tegtalit yu bari faf yoo xam ne lan lu ci waay saxoo di def ñu baal ko bàkkaar mu yem yi njëkk baal ko yi mujj loolu doy na sëkk. lii la nu jubloo andi kon ci way yi ngir rekk ñuulali ko ñun weex-weex yi lu nandi nag bu dee lu am ak wuute la gën a dër lantaan jubloo yeeti te liñ fi andi lépp noo ngi ñaan boroom mu may nu ndimbalam ñu gaaw ci jëf ko moom te def ko nin ko waxee te may nu mbuj gu rafet tanangu wayi faynu yow su borom nag nu saxal ci diina yi lislaam te wattul nu ko ñun bu baax kay ci bu ndi dund ak bu nu faatoo gannaaw bu faatu noon fegal nu mujj guy ñaaw sell gu ragal may nu ko wakkiirlu gu rafet ak namel gu wér ci wóolu ak gudd fan gu ànd ak rafet jëf ak wërsëg ru yaatu lool ci ay yëf yow yàlla na nga nu may wérug yaram bañ jekku jëf may nu dund gun gërëm yow yàlla na nga nu may wérug yaram bañ jekku jëf may nu dund gun gërëm te may nu xol bu laab bu set bopp sell na te may nu mujj gu rafet ak dem àjjana yow mi di yër téere bi nag xamal ne ak li du bind téere moom ak fu mu ne lu dul bu ëllëgee mën naa buñ soppi woon lii da ci lay gën a rafet te kon mu gën mbaa lii da buñ ko dolli woon danañ ko gën da rafet lu woon bu baax di yem ko bu jiitaloon wax ji mu gën lii buñ ko ba woon ci lay gën a rafet ban xam ko lii nag di waar gu màgguy tegtal la manki ku nekk kon ki mat mooy yàlla lii nag di waar gu màgguy tegtal la manki ku nekk kon ki mat mooy yàlla